Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. yéenekaay yi. dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm politique ñi ko xam dëgg dañ ne bul ne mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne bés bu nekk ci làngu politique yi ngay gis lu ni mel démb moo ci mujj Pape Diop nekk njiitul bokk gis-gis moo ko def tax am na taalam daanaka yéenekaay yi nu xëy ndool ñoom ñëpp ko xëy fësal seenu xët l'observateur moom dinu faram-fàcceel na mbir ma demee ba Pape Diop bokk gis-gis ak waa Benno Bokk Yaakaar journal Futurs Médias bi ne Pape Diop ci boppam kitaabu na ne bii dogal moo ko jëlal boppam ci loo xam ne waxtaanu ci ak njiitu réew mi waxtaanu ci itam kenn ko fare ci Benno Bokk Yaakaar ci biir yéenekaay bi mu fay leeral ne ayu bés ci la toog fayee téléphone am di xalaatal boppam xam ne réew mekk fi mu jëm nguur gi am majorité ci assemblée nationale rek mooy saafara si te it du seetaan benn yoon cohabitation di am ca péncum ndawi réew ma lii tax mu ne moo jëlal boppam bii dogal te nag dawu ci saala yaay ndeer képp ku koy ŋàññ ak toog ci ginnaaw clavier di ko ca saaga loolu sa affaire la professeur Moussa Diaw xelam màcc jëm ci wàllu politique ne Pape Diop amatul dara lu muy ñàkk ci làngu politique gi ndax ci fin carrière la nekk ci source a professeur Moussa Diaw yokku ci ne moom gëmul ne Pape Diop dafa tegi pexe wala muy complot ndax moom li mu gis moo di ne ak demam ca Benno Bokk Yaakaar mënu faa def lu bëri Mamadou Sy Albert ci Walf Quotidien ne Pape Diop signé na ca Benno Bokk Yaakaar waaye te signé na ko faatoom ci langu politique gi Sud Quotidien lu ci mën di am daal xel ñaar jeex na ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale ndax waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fay am majorité te kenn mayu leen ko ku dul Pape Diop journal Le fa ne Pape Diop kay dafa dribblé gaa yi fare ci kujje gi ba noppi gàntal seenu gént mu doonoon cohabitation le mandat ne dogal bi Pape Diop jël kay wane na ni homme d'état bu expérimenté la te nag Pape Diop taarix la ci symbole bi nga xam ne ci la jàngale ci opposé wu ci ba noppi itam ngóoru ci tey jii itam mu war a duggaat ci système bi Vox Populi ne système bi Pape Diop def kay këpp na yalwaanu ko waa coalition Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal Tribune yéen a kaay ne dëgg la Pape Diop bloqué na cohabitation bi ba noppee tas yaakaar yi waa Yewwi ak Wallu ci le quotidien Pape Diop ne cohabitation baaxul cim réew moo tax xalaatul muy am di jaare ci moom enquête yéen a kaay samp laaj ne ndax Pape Diop sauvéwul président Macky Sall la ko mel ni ko naan ko kay ndax nag moo ko jox majorité absolue libération yéen a kaay ne boole ci nag mere lool ñiy saaga ak di xas ñi di ko jaarale ci internet bi Pape Diop ne faalewu leen tey ëllëg waxe nopp te sax réew mi li fi nekk dafa war a dakk ci direct news mënu dogal bi mu jël moo ko defal boppam te it moom la neex ci le témoin moom Pape Diop jëfam ji mel ni kuy tontu ñi doon wax naan nguur gi la àndal journal bi ne wax na waaw ci bi nga xamee ne déet jar na lu nekk las ne ji waaw nooyi loo waat na mboolem ku fa rek nguur gi fi nekk conseil constitutionnel bi fi nekk jël na dogal bu mujj ci lu aju ci élection falum député yi daal di dëggal la tukkee woon ci résultat provisoire yi l'observateur mi nu baaxi xibaar bi ne wooy wa daanu na journal bés bi la journée élection falum député yi conseil constitutionnel jël na dogal bu mujj bi ba noppi itam Pape Oumar Sakho mu ko doon jiite bii dogal mooy nekk dogal bu mujj bu muy jël ndax jeexal na résultat concours général yi itam génn na le soleil national ne série scientifique yi jëlati na raw gàddu gi ndax ñoo ca ëppale lii quotidien ne concours général bi kay Fatou Niang moo nekk meilleur élève di élève bi dàq jàng ci réewum Sénégal ci Sénégal ngay gis ñuy théâtre ba far dëggal ko Aïssa Goudiaby bu l'observateur moo ci def gëstu bu yaatu ba xëy becci ko ci page 9 bu yéenekaay Uri 15 angle corniche bi ci xalimaam mu fay leeral ne série Sénégal yi ci biir théâtre yi gars yi dañ ciy bëggante mu nekk loo xam ne fiction lay doon loolee mooy far ba nekk mbëggeelu ko tëggantaan ba nu far def farata Edu ak Fama Coon firnde la ci ba ci Billy ak Marichou loolu di wane ni goj yu bokkub teen ñooy laxasoo